El Hadj Diouf nuyu nañ la. waaw maa ngi sant di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay. naka nga dundee mbégte bi nga xamante ne moom ngeen dund. mooy li ma la wax rek ñaa lamb ji couronne ci ñun la ne li ma leen waxoon couronne bi parcelle lay yeewoo te fi lay des ñi doon si ñëpp démb yàlla suñu borom da leen gàccaal parce que lamb ji dafa amoon lu ci rax benn dafa am ñu doon si tey si promoteur bi di yàq ay sponsor te am na sax ba ñu woote feneen ak feneen ci kaw bañ lamb ji am mais yàlla noppi na démb tey soog a ñëw tey am na ñu doon xeex Modou Lo tey bi lamb ji jeexee rek ci biir plateau bi rek am na ay appel yu daw tey si dégg nañ ko fa tey mu wax lu ne promoteur n'est-ce pas saa ngi dégg man la su ma waay promoteur bi woote def la confirmation dëmm la rey la jaale la moo am ci lamb ji Yaxya Jóob Yékini bi mu fi yoree couronne bi yàgg ci moom lii lañ ko def bëgg ko xeex saa ngi dégg Modou Lo nag gis nga Modou Lo dafa am ñaan mbër miy dem soirée ak mbër miy ubbi alxuraan di ko jàng duñu benn mooy promoteur yi dem soirée di live ak promoteur bi nga xam ne foo ko fekk alxuraan lay ubbi te loo wax mun la yàlla sunu borom yaa rabbi un bon musulman doit avoir ce qu'on appelle la croyance divine de Dieu benn Siteu lu mu leen waxoon day ñëw samp tànk yi nenge yaram bi ñeme jam-jam yi man El Hadj Diouf bu xarañ loo démb xam nga ban Siteu laa gis Siteu bu ñëw simpi tànk yi yóbbu yaram bi daw jam-jam yi mais mu mel ni que Siteu yóbbu na ki nga xamante ni mooy Modou xarañ loo ardo ñaari yoon. loolu ngeen di wax amul presse en ligne ko soo waxoo dëgg Sénégal laa wax bi ñu génnee dama ko dàq ji mu daw ma dóor ko mu daw ba génn saako yi lu xima ci bët ma loolu du adhéral yotaa nit déggoo ma de mu loo ngay wax de si da xujo kumba génneel xujo kumba moo tax man leen gars yi Sénégal loo lamb ji loo téléphone sax buñu la wooyee boo décroché naan allo sapori bu ñu amul loo duñu fay lakk sones bu amul loo kër duñu togg bay taal te lak loo la boo demee ba gél loo fay fekk loo moo waroon Serigne Touba na jala jalaaloo ise kama loo moo ma leen ey tey leen ci Modou Lo mis na géew te seq na ko ku ne Ama Eumeu Sène Boy Niang Siteu ñoom dañ ko kone xamante nañ bandi géew bi ñëw na ku ko seqal da lay duma te du cuub drapeau parcelle Cambérène Grand Médine ak déedéet man la promoteur yi seen xol doon bun rakacaa démb man la da ngeen di toog seen xol di bon te du gundaan naat ma ne la xoolal man cooki ndong rek lépp kot la boo waxee sénégalais duñu ay dof de sénégalais duñu ay dof de xam nañ lépp moo waral man leen lamb ji ñun cooki ndong lañ ci doon demee gën a mbong la respect lu koy maye xel mu mbong la du konkorong te jàmbar production mooy xam nga ki nga xam ne moo mujjee ñëw ci lamb ji gën a yéeme mooy le Messi il faut avoir ce qu'on appelle la croyance divine de Dieu un bon musulman Mansour Ba il est le Messi comme le joueur Messi qui répond à son nom devant les buts le digne fils de ce pays ordonné et coordonné dëggoo ma de. kon yéen da ngeen jàpp ni que Modou Lo dañ ko xeex 100% démb ci combat bi. dëgg ma xeex nañ lépp ba sonn te yàlla def na li muy def moo waroon moo wax leen loolu Sénégal bëri na ay jullikat mais gars yi wóoluwuñu yàlla wala gëmuñu ko yàlla da nga koy gëm. gars bala ñu tooñ waa ngeen ay sur recours waaye yow ngay daw laa ma jéem naan ay recours waaye ba ñu dimbali ngaan ay recours si dafa waroon ñëw taxaw dëggal boobu def li Ama def li Boy Niang def. mais bu recours ñu jox ko victoire. waaw ban recours waaye jox victoire waaye doo ma dimbali ban victoire booy xoolal bu la ma tooñ nga am ay victoire xoolal booy yéen jàmm gën xanaa ngeen am galaaj boobu di essayé yéen dem na ba ni nga ba da ngeen a gerte jàmm gën daw dem ba jon waar teewul waaru ngeen lu ma leen waxoon boo leen yokkaatee demaat leen ba nagar samp da ngeen di jommi. mais seen prochain adversaire yéen a ngi xaar Balla Gaye. ñun ay temple ren waxuñu si nee naa la roi des arènes bi ñëpp a bëgg a doon mooy bi gën couronne bi du temple ren. mais est-ce que nekkul da ngeen di daw Balla Gaye. couronne bi du temple ren dëgg la moo la kan mooy gis pay naan des kan moo gis pay naan des bay raw. mais démb ñu gis violence bi lamb ji tase ñu gis seen benn oto mais ñëpp ñu ngi fi baaraam pour ma ne waa Gonte ñoom ñoo ko daan man xoolal ñun ku ñu bëggul xoolal c'est pas les marabouts c'est Dieu yaa ngi dégg ku mën defal la neex nee naa la c'est pas les marabouts c'est Dieu da ngeen koy nangul nit lu ko yàlla may yow mii di liggéey en presse en ligne xaw ma ban presse yi nekk yéen presse yi te leen yàlla may nit dañ koy nangul nga Sénégalais yi dañoo soxor loolu am ci réew mi Sénégalais bëggul kuy dem. mais rëppal bi andi polémique ñu naan 4 appuis am na ci 4 appuis am. yaa ngi ne wuy ma xool ma tooñ nga am ay 4 appuis xanaa yaa ko gis yow ban 4 appuis
yow si dama dàq ji ko mu daw nga ma ay 4 appuis yow si da bu simple tànk yi yóbbu yaram bi di daw jam-jam yi nga ma ay 4 avec 5 appuis yow xanaa bala nga am 4 appuis ñemee jam-jam yi samp nday tànk yi nga ma la nga dof day laa jubu ma loo ngay waxal nga ma ay ñeeg nii yow ma loo di ñëw di dàqit waaw jaan bu leen ma tooñ waay dara wóor na Serigne Touba Mbacke Siteu mooy jël Balla Gaye ñu bëre bu daanee Modou jox Sadio sansam mu jeex taax wala ak alxuraanu karim ma de loolu laa gis kase barki dem dama jël ki nga xam ne moom mooy Bour Gueweul mu ne Aziz Ndiaye pare na pour fay ki nga xam ne moo doon 300 millions Balla Gaye 300 millions pour ñu bëre. 5 milliards bëgguñ ñoo Balla Gaye ñoo pare si moom xanaa déggoo ma la wax déggoo sa maam lu mu wax ñun ñoo pare si moom Balla Gaye lu mu dégg ñoo ko wax waa Passer maa ko wax gis nga oto bee ne dem booy golf yi ñoo ko toj nag mais garaawul dem def nañ leen neex mais coono ji dañuy siisu ñoom waa Pikine dem ñun lañ faral suñu côté lañ toog ñoom Ama Baldé booy kii nu mu tuddati booy ñaay wóor na Serigne Touba Mbacke billaahi mais booy géej ay siisu maa lañ boo demee waxal ma leen loolu ñu jël waa jaamu gën ñoom ñooy bagaar bi. kon koo ñu jël jamono ji. ñun instant bi Sa Thiès. Sa Thiès ngeen bëgg a jël. waaw Sa Thiès man Sa Thiès laa bëgg a jël man maa ko wax. tëb bu mag bàyyi tëb bu mag dem si rak. waaw Sa Thiès dañuy jël. lu gën a daan ko lu gën a yomb ngeen di wër wala. non non wóoruñ lu gën a Balla Gaye dañoo pare si moom géejewaay lañ bëgg a libéré waat keneen dem suñu yoon wala. ok merci. mooy yow Balla Gaye li ñu koy doyati yow 500 milliards bëgguñ. waaw moo ñu metti moo tax ñu bëgg a dem si Sa Thiès tegal ko couronne bi Sa Thiès xam nga daa ndaw xool bu ñëwee bu përëx-përëxee moo du jàpp ko daan ko jël bu rëy si te démb daa daw ticket ten taw lay jar soxna si combat Modou bu jege si xool dañuy commencé dajale ba am ten taw boo jàmm nga ni bëgg gën a ñoo bëgg a làmb ñun waa Parcelles ah dem gisoo ñëw fi yow ak yi alxuraanu karim boo demee waxal ma ko loolu dégg nga neex mu taxaw moog la dëggee nii la def instant bi ñaari defet nga tegli si ta dégg nga maa ko wax man am boo xalal boo ci wax neen mu